tàggat yaram wàllum football ca Espagne ñàkkul ne diggante démb ak tey dégg ngeen ay coow yu dox ci diggante joueuru Real Madrid bii di Federico Valverde ak joueuru Villarreal bii di Alex Baena. ginnaaw coow li nga xam ne dox na seen diggante nag ñu ne football coach Real Madrid bii di Federico Valverde dafa dóor football coach Villarreal bii di Alex Baena. ginnaaw bi jongante bi jeexee ndax doomu Uruguay bi nee na espagnol bi daf ko saaga ci seen jongante bi nga xam ne moo doon dox ci diggante Real de Madrid ak Villarreal ñeel 8e de finale Coupe du Roi ci 2023 bii. ndax ci fàttali Federico Valverde moom soxnaam dafa amoon doom bi matul ba mujjee dellu loolu la ko Alex Baena doon tooñe maanaam di ko gaarawaale ba tax na daal xëy na loolu moo dagg xolam. ñu ne nag ci ay xibaar équipe bu Villarreal bi daal dina yóbbu vidéo yi ca police ngir yoon topp doomu Uruguay bi nga xam ne moo di Federico Valverde numéro 15 Real Madrid bii. bu fekkee nag ci ay xibaar ñu ne liñ koy tuumal yoon da koo dëggal mën nañ ko amende jëm ci wàllum pénal waaye kenn du ko teg ay daan jëm ci mbiri maanaam wàllum sport ndax xew-xew bi amewul ci biir terrain bi. waaw loolu daal lañ jot ci ay xibaar ci diggante ki nga xam ne moo di Federico Valverde ak ki nga xam ne moo di Alex Baena di doomu Espagne di jongante foofu ca Villarreal.